kenn mënu koo xam xel mënul xam kan mooy sëñ Babacar Si parce que moom it loolu da koo doonne ci Seydina Cheikh xamoo ne ku xam Seydina Cheikh xam sëriñ Babacar ku mënul xam Seydina Cheikh parce que sëñ Babacar boo ko tënkee ne si la sant yow yaa ko réere sëñ Babacar sant si taxul mu am may daan na ko wax Maodo bu ma juumloo nit ma doonu Cheikhu Tidiane sëñ Babacar autre chose problème mu sant tax mu jot wilaya ëpp na sant fa mu ànd ak Cheikhu Tidiane boobu asamaan amagul suuf amagul dara amagul nit amagul jinne amagul ca xadaratul ilaahi waaw ba yàlla ne alastu bi rabbikum ba nu tontu waaw laata loolu sax ba Seydina Cheikh ne kuntu waliyan wa aadamu baynal maa i watin ba Cheikh ne waliyu laata boobu diggante maam aadama mi ngi diggante ban ak ndox falan ma jotee foofu la sëñ Babacar Si ànd ak Cheikhu Tidiane fa mu ànd ak Seydina Cheikh kenn fekkewu voilà